setan dan diego parce que dan diego nga xamne ñepp xam nañ ko ma sha Allah mais amna wax jo xamne mom du mom mo wara genn ci gemminam tay mu jëmele ko ci wali sek ndax lolu rafetul ndax ne nga wali may na la auto dan diego ne nga wali may na la xaru tabaksi dan diego té amna lo xamne dafa ñaaw nek so amé loko wax demal nga wax ko mais bu tok ci tele nga diko wax dan diego man ay lo xamanté nañ bu baax sama yoon bi rek gis nañ radison man ay yoon du ben yoon du ñaar yoon xama mais amna lo xamné dafa rafetul chaque jour ngeen nek ci internet di yak doomu jambu di waxal doomu jambu lu ñaaw tay so xolé tay wala sék ñu tok fimu tok mu ngi def yo defal né mom han sénégalais sénégal mo metté dund sénégal mo metté defal tay da ngay ne fék tay doomu jambu ñu def lu bax def lu bon tabax kërëm ma jappalé ay wajum jappalé ñëpp yow nga bëgg jugga tok fa la nga xamné yow doomu jambur jor defal na la tanga defal naka sé morom may na la auto may la xam tabas dafa ko sé morom yow nga tourné tok ci télé bi diko waxal lu ñaaw diko waxal lu bon so amé loko wax da ngay dem bëkkëram nga tok mo nga wax nako ah li ak li ak li mel ci télé da du télé ba koy yett au contraire ñi lay deglu ñi jëppi siw siw mo démé nono mais ngor ngor mo amatul légui ci aduna bi ko fi defal lu baax ko fi defal lu baax lu bon la lay bëgg fay so nekk ci ay trop trop mu ñëw pour rétan la so nekk ci ay situation ma la ndaysan so nekk ci jamm di am jamm di xappi mu ne yow do xappi ngeen boole ci ñak ngor ñaata nit ñoo fi jël nit di leen dimbali ñu leen jam paaka man tay sama nit wona ma tay xam na xew suñu marché bi xam na xew suñu marché bi sama nit mu yëkëti xaaliss bu bare bare dama grifté ko parce que Serigne Fallou Mbacké mais lolou moy kor mais amna ñoo xamné yakam ci sa défé yakam té nga am situation nga am problème bañ tok lay jéma lay yak sa dér té ñooñu ñëpp mëna ci ñoo lek ci tangal mat bay leen seen nafaqé ak wax yu ñaaw yi ngeen nekké té ngeen bay doomu jambour yu ñu dundu bay doomu jambour yi nekk ci jamm xama ku nekk warna mëna tok bay sa war xama wax rek dan diego so comprendre nak mom sinit la li américain nan bolé kat la nak defon namako 2009 té dang koy timbali mu dila jaay dan diego magum jëm ga man grif may wax ak yow xam nga ma xamna la oppo mo fit pour fi mais yow da nga foyé sa life ba paré tay waro tok fi di yak benen life jambour tay life jambour bu ne waro ko yak yow li nga def sa aduna yep su ko don tek ci ko table bi du bax ci yow surtout nak nga am ku dem balay jëndal auto dina ko may muy walé sék ngene mo la jëndal auto ngene walé sék mo dina xaru tabax ko war nga tok di jombalé di tok ci kanam ay journaliste diko waxal lu ñaaw diko waxal lu ndaw ban ndam nga ci am su suwa nga juk dem fofu di joy nana non dama jumon heure la communication wala nana non chaque jour xolal li ngeen di wax ci nit li ci lu bax dafa am ñoo xamé so ndi yalla dimbali ñaanal leen ñi avancer muy ci lu ñaaw nit ñi duñu nawloti tank yaangi waxal nit lu ñaaw wala lu bon amul kenn ku lay nawlo wala wala dila jox ben cieur bi nit da ngay bax nit da ngay goré nit da ngay am couleuré nit da ngay xam valeur doomu adam nit da ngay xam li la kilé mësa dimbali su dimbali la kilé jëlé ci nakar yobul la ci banex mais légui amul mo du ñaaw wax ju bon wéranté sosonté fénalanté yakanté han jamanté paaka waxanté lu bon waxanté lu ñaaw yak fu meene jëmalé ku leen gis la ni xeb ku leen gis xeb leen man néna la ban grif nit suma mayé tangal mat ci ñetti at ben jour mukk du tax ma wax lu ñaaw wala wax lu bon mais limay ñaan rek wali sek frère yow nangul yow nekul tay du tay lañ wara du tay lañ la waxal du tay bobu si wogo sax si wogo kenn xamula kon muñul ku bor xaj bu ki mbaw la moy lama la waxon rek bul tontu bul faalé sa neex waxinako.
parce que ñooñu ay nit yu baax lañ ay nit yu goré lañ ay nit yu xam addu lañ ay sa neex lu ne mëna ko waxal waye nit ku baax la nit ku am ful la nit ku am caractère nit ku soxlawul alalu kenn barke serigne fallu so koy jox so du bëgg jël ku mën nitam wala sék waxi nopp kon tan djégo ba loxo ju ñaw ji waxtu bon bi koku yow du li nga mérité ngeen ko wax hein ngeen bayyi top ci journaliste yi ñu leen ni jey ngeen nek di waxu ju bon wax ju ñaw di waxal nit du bon waxal lu ñaw tay wali li wali la wali sék li wali sék may la auto jox la xaru tabaxi tay nga wara tok war ko sante war ko gëreum so amé loko wax nga dem waxuma tok ci télé bi di wax lu nek lu négatif nangam ñaatu la wala sék fekk débuter bi nek jilimbay ki xaas may la ko té bobu démé wul ni ñaata yoon lo xamné du tay du ñaar man mi di waxe ba waxa yow man griff waxe nopp radisson mo la fekk yagul dara may ngi xaas may la ko sama voyage bi ko am lo xamné dé len wax lu rafet ño xamné ñoy génn ci seen ñaq dé len may dé len waxal lu rafet man duma la baye dara mu sedd ay ñom wali man nga lay bañ wax ñu nangam mais man lima xam ci yow da bari mere na la fi indi la ba teungé dila jabantou dila wourlo ba nga muju mer kon dam djégu nekkal nit bay sa waxu dof yi ngay wax di yak nit ñi